maarifa. Baay moo defar ñooñu. nga dem Chine gis ñoo xam ne xamuñu woon lu dul monastère de Shaolin. Baay récupérer leen defar leen ba ñuy jàng kaamil di lal malaan di wasifa di jàng salaatul fatiha. nga dem Japon noonu foo dem ci àdduna bi fekk fa lu mu néew néew lu ëpp téeméeri junne ci ay taalibe Baay. Baay mooy seul marabout bi détenir lool. li mu dugal ci islam en tant que marabout sénégalais amul kenn ku dugal loolu ci islam. li mu liggéey ci tarixa Cheikh Tijani ci mbooloo déggoo li ma la wax plus de 180 millions de disciples à travers le monde amul kenn ku mës revendiquer lool. li ca gën a yéeme nag mooy ñooñu mu liggéey ñëpp daf leen def ñu doon ay aarif. waaw xam nga li mbokk ma wax yomb na nee na jël nit teg ka sa wet ni sama taalibe la yomb na waaye jël nit xamal ka yàllaa jafe. mbokk ma nee na jël nit indi ka sa wet ni kii sama taalibe la mu nekk rek di la bayal tool ba loolu yomb na li jafe mooy jël nit xamal ka yàlla waxtu julleem du tardé muy jàng alxuraan dégg xaqiiqa dégg maarifa xam yàlla xaritoog yàlla jege yonent bi dëkk ak Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani loolu moo jafe te loolu la Baay doon def. waaye loolu Baay def liggéey ko pour humanité bi dajale ñi nga xam ni boroom grade yépp lanu ci àdduna képp koo mës a dégg muy boroom grade ci àdduna bi mu déggee éminence su Baay maanaam melokaanam bi mu déggee xam-xamu Baay ñëw na seetsi ko. waaye la gënoon yéeme Japon yabal nañu seen premier ministre mu seet si Baay chinois yi ñëw nañu seet si Baay arabe yi ñëw nañu seet si Baay américains yi ñëw nañu seet si Baay nigériens yi ñëw nañu seet si Baay waaye xam nga li gënoon yéeme kilifa goo fi seet si dafay wut interprète maanaam interprète mooy ki nga xamee ni kooku lay teg si wetam pour lu kilifa ga wax kooku jottali ko ndax xam nga lu tax japonais ba ak làkkam ki jóge Chine Taïwan ak làkkam ki jóge Chine jóge Hong Kong ak làkkam ki jóge États-Unis ak làkkam ki jóge France ak làkkam kenn ku si ne sa làkk ngay indi te kenn kuy indi sa làkk ku nekk da ngay jàpp ni ki may seet si daal doomu daara la kon normalement war na wut interprète la leen yéem ñoom kilifa yooyu mooy kenn ku ca nekk ba nga accès ba nga làkkee chinois Baay dafa làkk chinois tontu la ba nga waxee japonais Baay dafa làkk japonais tontu la ba nga làkkee anglais Amérique Baay dafa làkk anglais Amérique tontu la ba nga làkkee anglais britannique yi Baay dafa làkk anglais britannique yi tontu la ba nga làkkee français Baay làkk français tontu la ba nga làkkee wolof mu làkk wolof tontu la ba nga làkkee arab mu làkk arab tontu la ba nga làkkee espagnol mu làkk espagnol tontu la ba nga làkkee allemand mu làkk allemand tontu la foofu la leen Baay jommale mësul wut interprète. looloo tax bi gaa ñi yéemoo ci moom dafa yéemu ba lu ko indi mooy dafa am lu nu xamul. Baay ba mu nekkee ci zawiya Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani ca jàkk Cheikh ba ca ñeenteelu asamaan soo demee sooroor baa ngay melax jàkk Cheikh Tijani ca ñeenteelu asamaan ba Baay ganesee Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani foofu ci 21 jours la fa am ñaar fukki fan ak benn bi Baay ganesee Cheikh Tijani ci la Cheikh Tijani jël kaalaam teg ko ci boppu Baay ni ko lépp lu nit di làkk jinne malaayika jamaadaat xaw ma ku ko déggul de waaye yow Baay dégg nga ko moo tax Baay lépp la dégg. Cheikh Tijani ci la ni lépp lu nit di làkk jinne jamaadaat malaayika kawnu bi wala ndox wala lu mënta doon xamul ku dul dégg loolu de waaye Baay mii toog di Cheikh Ibrahima Niass de dégg na ko moom keroog la Baay dégg lépp. moo tax Baay mësul wut interprète lépp la dégg. loolu yëpp mu dégg nag ak loolu yëpp mu liggéey ci Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani ak façon ba nga xamee ni wane na ko te tey li ma wax preuve yu leer naññ la. adduna bi foo génn gis nga bare na ñooy dégg nu di leen tudd soo duggul Sénégal doo dégg seen tur boo génnee Sénégal gëj a dégg seen tur bàyyi nga mën a dem ba ca sommet monde ba taxaw ni Cheikh Ibrahima Niass nit génneel la photom génne course zikr wan la ni taalibeem nga weranteeg moom ci wàllu yàlla mu yaay la fekk aarif la loolu Baay moo ko am. kon gis nga loolu Baay dund muy rek dund gu gàtt ndax toujours li may faral di wax ni li ma ci metti mooy ñu bari xamuñu ko. Baay dundam
dafa sore dafa sore dafa sore ci xol, sore ci xam-xam, sore ci bëtu nit ñi, sore ci menn melokaan bi ba ñi mu daan àndal sax xamuñu ko. li ko ñëpp daal seedeel mooy liggéey bi mu liggéey ci islam, liggéey bi mu liggéey ci tarixa Cheikh Tijani ñëpp xam ko, liggéey bi mu liggéey ci jàngale yàlla ba amu ci morom ba ñëpp xam ko ci. beneen ba mooy pouvoir am, pouvoir spirituel am benn la, pouvoir spirituel lu Baay benn la. gis nga moo tax nitu yàlla danga koy mot, nitu yàlla danga koy mot. Baay suñu leen nettalee lenn rek ci kéemaanam, donte sax du kéemaan gu muy bàkkoo moom ndax melokaanam ëpp na loolu, waaye dama leen bëgg wax ni la gis nga nitu yàlla danga koy mot. Baay mës na dugg avion jëm Nigéria gi, ñi ko xam-xam nañ ni moom genn wàll dundi shahadaam yépp voyage la. xam nga lu tax? Baay dafa daan wax duma toog di xaar taalibe bu xamul yàlla fekk si ma, damay dem fekki taalibe bu xamul yàlla jàngal ko yàlla, teg ko ca dëkk ba moom muy jàngal waa dëkk ba yàlla. te noonu la Baay liggéey. benn voyage am muy dem Nigéria, dugg ci avion bi yàggul nu ni avion bi dafa am problème, kérosène bi commencé di tuuru, nit ñi commencé yuuxoo comme ni ngay déggee accident d'avion yi, nu ni avion bi day bëgg daanu. moom Baay mi ngi yori jukki alxuraanam toog di jàng. gaa ñi yuuxoo ba yàgg benn mbokk ñëw ni ko waaw góor gi foo jóge? Sénégal. yow da nga mel ni yëguloo ni avion bi dafa am problème te day waaj a daanu. Baay continuer sëgg ci jukkeem. gaa ñi dem yuuxoo ba yàgg dellu siwaat ni ko yow góor gi xanaa yëgoo danger bi avion bi nekke. Baay xool ba avion bi commencé mouvementé mu ni ana pilote ba? ñu ni ko pilote bi mi ngi ci biir cockpit bi. mu ni tijjil leen ma, nu tijjil ko. Baay ni bàyyi leen, ñu bàyyi. mu ni bu leen bësati benn bouton, ñu arrêté. mu ni bu leen wàcceeti gaz yi, bu leen yégeeti gaz yi, ñu arrêté. mun teggi leen seen loxo, nu teggi. Baay jël loxo moom teg ko ci disque plateau bi ni bàyyi leen. avion ba doon yëngatu di waaj a daanu, avion ba ni cocc continuer di naaw ba aéroport Nigéria, avion bi gaare. Baay wàcc. kon kay Baay dawal na avion ba dafa doon waaj a daanu, perte kérosène ba yëpp. ñëpp di yooxoo ba jaaxle. Baay dem ba xam ni nit ñi jaaxle nañu, mu laaj cockpit bi ni nañ ko tijjul, ñu tijjul ko. mu dugg ni pilote bi copilote bi arrêté leen, bu leen laalati dara. ñu arrêté. mu ni teggi leen seen loxo, nu teggi. mu ni baleen maak avion bi. jël loxo moom Baay teg ko ci disque plateau bi. avion ba am stabilité di naaw ba ca aéroportu Nigéria, avion ba wàcc. kooku demal laaj ko aw sa yi ñu wax la ko. waaw kon Baay dawal na avion. waaw bu doon kéemaan rek loolu kéemaan gu tuuti la ci li mu wone. beneen ba damay faral di wax ni léeg-léeg nga dégg nuy wax ni dañuy fexeel kilifa léeg-léeg nga dégg nu ni kilifa diw dañu ko empoisonné, sëriñ diw dañu ko posone. ma ni waaw, Baay de jamono ji mu sancee Medina am na benn jigéen joo xam ni ku ko contrôle la. xam nga lu tax? Sénégal dafa cee bari ñu mànduwul. ñàkku màndu ba mooy bu ñu gisee nit di jàngale dimension bu seen xel àggul, dimension bu seen xalaat àggul rek ñu ni loolu mënul nekk. te Baay daan na wax ni bàyyi leen di wax naa nangam mënul am, ndax su nangam mënulee am, ki nga xamee ni moo wax innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, kooku mën na ko amal, ndax kooku lu ko soob rek mu amal ko mu am. boobu la daan wax ni su ngeen ne nangam su ma ko naroon def delloo si démb ko gën a yomb. Baay ni man ku ma ko wax de ma delloo si démb, te wax na dëgg. waaw benn jigéen dégg ni rek mi ngi jàngale maarifa, te moom xamul luy maarifa. dégg ni mi ngi jàngale xam yàlla, dégg ni mi ngi zikkarloo ruux ya, mu enk ci loolu ni kenn mënatul dégg ndax ay zikkër. daal di bàyyi ba reeru tam xarit mu tibb reer defar ko ba mu baax, jël yàpp ba def ci poson indil ko Baay nga ca daara ja, mu indil ko ci kanamu mu xaddam yi. bi mu agsee teg, waaye gis nga nitu yàlla piir kenn xamu ko. xam nga lu tax? seen teggi na ëpp. du nu weer mukk nit, ndax lu tax? dañu xam ni ñoom seen digganteeg yàlla amul lu leen nit mënal, moo tax du nu weer mukk nit. bi mu ko tegee Baay remercier ko. xam naa sax yaakaaroon na Baay xamul lu ci ne. bi ko Baay remercier ba jigéen ja dem, Baay ni mu xaddam ya gis nga ndaw si de
li mu jublu ci reer bi du terang lorange la ci jublu ndax def na ci poson ndax sonal nañ ko ci jàngale ci zikr yeeg yeneen mu ni kon gis nga yàpp bii nii poson moo ci ne waaye bàyyi ni gis nga pour wan leen tey li ma am ci Cheikh Tidiane am ka ca yàlla am ka ci yonent bi xam nga poson ci ne dafa bëgg ku ko lekk dee ku ci lekk da ngay gudd fan ñëpp sëkkatoo bool ba bàyyi ci njëkk gis nga ña ca lekkoon kenn ku nekk dund na juróom-ñaar fukki at ak lu topp te biir mësu ko metti loolu mooy waliyu loolu mooy nitu yàlla loolu mooy xaw si sama daani kon gis nga cër boobu nga xam ni cheikh al islam liggéey na ko ci Sénégal liggéey ko ci àdduna bi liggéey na ko ci tarixa Cheikh Tijani fii ci Sénégal liggéey ko ci àdduna bi kenn mënul xam ni cër boobu toll waaye dimension spirituelle am nag moo toll noonu moo tax keroog bi bàyyi génnee àdduna ñi nga xam ni yàlla dénk na leen xam-xamu baatin ñi nga xam ni xam nañu xaqiiqa ñi nga xam ni yàlla jox na leen fathul kabir gis nañu ni keroog jour bi bàyyi génnee àdduna barzakul maktoum di aljana Cheikh Tijani juróom-ñetti porte yu mag la boo nee benn porte mooy buntu yi dafa mel na buntu bi ñaari porte la buntu bale ñaari porte la buntu bee ñaari porte la soo dajalee wàññi yëpp juróom-ñetti porte la muy juróom-ñetti porte yoo xam ne benn bu ne benn station la jëm station numéro 1 ba station numéro 8 keroog bi bàyyi génnee àdduna Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani dafa jot décret bu jóge ci yonent bi jot décret bu jóge ci yàlla cheikh ni bunti station yëpp tey nañu ko tijji maanaa buñ tijji benn bi mais nañu tijji ñaar bi ba buntu yi yëpp tijjeeku ndax dañuy teeru gan gu rëy mu ni malaaka yi nga xam ni ñoom ñooy organiser barzakul maktoum yore sécurité bi di ko garder ci wàllu forme bi nii ñoom ñëpp nañu taxaw ci bunt bi gàddu seen xeej ju weex nitu yàlla yëpp nekk ci biir barzakul maktoum nu tàllal seen loxo nu defar boisson yi dàq ci boisson yi jóge illiyin indi table yi nga xam ni ñoo gën a rafet ci table yi nga xam ni ñoo nekk fii ma addi sidqin indal malikil muhtadir cheikh ni dafa am gan gu mag gu ni teeru nu ni gan googu kan la nu ni Cheikh Ibrahima Niass keroog bi bàyyi génnee àdduna noonu lañ ko doon teeroo station yi nu mësul tijji ca barzakul maktoum tijji nañ ko keroog juróom-ñetti station yëpp la ñu tijji te nitu yàlla bu mag génn na àdduna ba tàyyi bokk ci tarixa Cheikh Tijani nu tijji barzakul maktoum waaye nu tijji benn station bàyyi bi mu génnee àdduna 8 station yi nekk jëm aljana la nu tijji malaaka yi nga gàddu xeej yu weex taxaw ca buntu ba di garde nitu yàlla yépp a nga daje biir barzakul maktoum boisson yi gën a neex lanu dajji pomme yi gën a neex lanu watt ñam yi gën a neex lanu togg table yi gën a rafet lanu rangele pour lan pour teeru Cheikh Ibrahima Niass moom mi nga xam ni liggéey na liggéey bu kenn xamul tolluwaayam ci diine liggéey na liggéey bu kenn xamul tolluwaayam ci tarixa tijaniya waaye liggéey na liggéey bu kenn xamul tolluwaayam ci jël ruuxu nit yi fexe ba def leen ay arif billah ñu xam yàlla dëkkandoog yàlla dégganteeg yàlla dëkkandoog yonent bi wóolu Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani jox ko seen kurus kon ñi ngi dellu di sant yàlla di yeesal sunu ziyaara ci sang bu tedd bi di Seydi Ahmed di gërëm Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani di ko ñaan mu def nu doon taalibeem xaqan may nu nuy dund ak moom zahiratan wa batinan mu may ñuy dund ak moom abadan ba biir illiyin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu